xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañ koy doo rek ci mbirum chroniqueur bi nga xam ne mooy wuyu turu Modou Fall lan la wax ci kanam enquêteurs yi. chroniqueur bu Sen TV bii di Modou Fall ñu placé ko sous mandat de dépôt ngir diffusion des fausses nouvelles. procès bi nag nekk procès en flagrant délit boo xam ne war nañ ko amal lundi bi ñu dëgmal ci kanamu enquêteurs yi brigade de recherche bu di BR bu fédéral bu nag moom mi daan nay ñëwaat ci déclaration controversée yi nga xam ne daan na koy def mu jëm ci génn ko àdduna étudiant bi nga xam ne Abdoulaye Ba lay wuyoo mu daal di am ci université Cheikh Anta Diop de Dakar di ECAT waaye nag loolu yi nag daal moom mi ngi kon leeral mbir mi nan la demee lors de son audition continue bi nga xam nag daal reporté par Libération il a contesté avoir directement accusé de pouvoir d'avoir rétribué des étudiants pour incriminer des figures de l'opposition maanaam wet nañ nag daal moom waxul ni moom mi moo wax ni pouvoir bi ci boppam dañoo jël ay étudiants fay leen ngir nag daal ñoo di incriminer ay figures yu bokk ci opposition bi tel que Bougane Gueye Dany ak Barthélémy Dias ak ki nga xam ne moo di Thierno Alassane Sall bu ñu sukkandikoo ci moom nag daal nee na loolu amul ab accusation formelle boo xam daan na koy def mais ab simple mise en garde la maanaam daal kon loo xam ne dafa wax nit ñi nañu moytu bu baax a baax mu ni je n'ai jamais affirmé que l'État ou des membres de la mouvance présidentielle avaient remis de l'argent aux étudiants c'est simplement lancé alerte a-t-elle déclaré cité par le journal leen moom daal dafa lancé alerte rek wax ni nañ wattandiku ndax mbir mu mel noonu mën naa am. bañ ko interrogé sur l'identité des supposés financières Modou Fall daan na indiqué n'avoir visé personne en particulier évoquant l'hypothèse des personnes mal intentionnées toutefois pressées par les gendarmes de préciser la source de ces informations. chroniqueur bi nag daal daan nay admettre l'absence de preuves tangibles daal di reconnaître nag daal ne loolu ab simple rumeur képp la Modou Fall nag daal di expliquer qu'il cherchait avant tout à prévenir toute tentative de manipulation de la crise universitaire qui aurait pu selon lui conduire à imputer indûment la responsabilité du drame à l'opposition. Contentieux foncière Awa Baldé traduit Aziz Ndiaye devant le tribunal correctionnel de Dakar différence foncière bi nga xam ne dox na ci diggante Awa Baldé ak promoteur immobilier bii Aziz Aly Ndiaye daan nay am beneen tournure judiciaire bu yees plaignante bi daal di accuser l'homme d'affaires bi nag daal lu ñuy wax escroquerie dans une transaction portant sur un terrain situé à Ngaparou maanaam transaction boo xam ne kon ci ab terrain la bu nekk ca Ngaparou bu ñu sukkandiku ci élément yi nga xam ne nag daan nañ koy am Awa Baldé mi daan nañ xam ne ab accord daan nañ ko amoon ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Aziz Ndiaye ci lu toll ci 50 millions de francs CFA concernant ses biens fonciers propriété de son ex-mari daal di affirmer que nag daal toutefois que seule la somme de 20 millions aurait été versée maanaam 20 millions rek kon lañ ko ci jox loolu kon daal des ab solde boo xam ne kenn fay ko après avoir multiplié les démarches judiciaires resté sans suite et déclaré publiquement vouloir laisser l'affaire entre les mains de Dieu. Awa Baldé daan na ñëwaat ci mbir mi cette fois-ci nag dafa opté pour abstention directe réclamant à Aziz Ndiaye la somme de 475 millions de francs CFA au titre des dommages et intérêts. Les deux parties nag daal ñoom ñi dinañ leen diglu le 26 février prochain ci kanam tribunal correctionnel de Dakar loolu kon dil dox ci li nga xam ni moo diggante Awa Baldé ak Aziz Ndiaye juróomi góor jigéen la ñu jàpp ci diggante Mbacké ak Touba ginnaaw enquête boo xam ni brigade de recherche bu Touba daan na koy def ci loolu yi daan nañ teg loxo juróomi nit yoo xam ne ñoom ñi ay borom ñaari tur lañ waaye yu doy waar kenn ci ñoom am feebar bi ñu wax VIH sida ci loolu tamit mu am yeneen nit yoo xam ni nee nañ jamono ji dañoo daw waaye bokk na ci ñi nga xam ne kon ñu ngi leen di ciblé ci boobu lépp dossier te bu ñu moytuwul nañ leen teg loxo